asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba juróom-ñeenti fan ci rabiu saani muy weeru rakki gàmmu di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett juróom-ñeenti fan bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la kon tey ci àllarba ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo li ñu ciy tere wàccandiku moom àllarba mooy ko ca watu wala ko ca tàggoo wala ko ca sangu wala ko ca fóot ñaanu bis bi yow sama borom yàlla nanga ma jéggal samay njuumte bisu fayantoo ba rabbi xfir li xatiati yawma ddin rabbi xfir li xatiati yawma ddin xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na joxal kóolute jëbe ko ci ñi la wóolu te it képp ko la war bul ko war xadiis bi Abu Daawud génnee na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam addil amaanata ila man itamanak wala taxun man xaanak axrajahu Abu Daawud. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h45 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom tisbaar 13h18 benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñett takkusaan 16h18 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett timis 18h44 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent gee 19h55 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h0 juróom-ñaari waxtu yu tegalul dara di so 18h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin